tey ma baakati mboro Sëñ Fallu Yàlla mi fale fal na ko buuro déglu leen tey ma baakati mboro Yàlla mi fale fal na ko buuro déglu leen tey ma baakati mboro Yàlla mi fale fal na ko buuro Fallu Seexi Faadilu moo ayatayo Yàlla may na ko laa sindonooro sama ndaama la moo bari ndamoo ndama dambe Bawal ak Jooro Sëñ Fallu sama ndaama la moo bari ndamoo ndama dambe Bawal ak Jooro ba mu naa bàkk naa sama mbaro lang naa maa ngi way sama geero Sëñ Fallu bamb naa bàkk naa sama mbaro lang naa maa ngi way sama geero dama bëgg ku fi nekk yaakaar borom Touba nga lamb addee ñëw jox ko addee Serigne Fallu ku fi nekk rek yaakaar borom Touba ku sa xol sedd rek ci Serigne Touba ak ci lii lambal addee Serigne Touba góor ak jigéen mag ak ndaw góor Cheikh nga ñëw andi ay waay ñëw leen teral ko ñëw leen teral ko waay maanaam lii daw na yaram lool maa ngi ñaan ci borom Touba ku ko jox yàlla na boo ñàkk lii daw na yaram lool masha Allah ay waay na ñëpp jug ñëw joxe lii daw na yaram lool masha Allah ay waay ñëw leen waay ku yaakaar Serigne Touba rek nekk ci baas bi ñoo ngi lay laaj teraanga ndeysaan nga ñëw teral ko ndeysaan am na ñoo xam ne ñeneen la ñuy roy ñoo xam ne ñani roy nekkun ci diine waaye nga tànn ab jànkatu xasida di ko roy di ko jànge nu neex nii masha Allah kon yow kun war a teral nga masha Allah ndax lii solidarité aar bu ko defee rek da ngeen ci war a wone ak solidarité ndax lii kat sedd na xol lool yàlla xam na ko ku yaakaar borom Touba rek làmbal addiye nga ñëw andi ko fii ngir Serigne Touba ndax lii daw na yaram lool waaw lii waaw Sëñ Fallu bi moom du gaaw a jeexagul ndax ñëpp yéen la ñuy déglu masha Allah ay waay nan ñëw bu baax a baax sama xol sedd nañ lool ndeysaan nan ñëw bu baax ku joxe addiye rek yàlla boo ñàkkati jërëjëf bu noppee kaddu yi ci war a topp ci Sëñ Fallu sama ndaama la moo bari ndamoo ndama dambe Bawal ak Jooro sama ndaama la moo bari ndamoo ndama dambe Bawal ak Jooro déglu leen tey ma baakati mbaro Yàlla may na ko laa sindanooro déglu leen tey ma baakati mbaro Yàlla mi fale fal na ko buuro Fallu bambu naa bàkk naa Mustafa Fadilun laa wayoon mat na góor Sëñ Fallu ràgg naa wopp naa wasini nang ma saafara saafi su doora Sëñ Fallu ràgg naa wopp naa wasini nang ma saafara saafi su doora lambi diina ji sajji na taaya
Mbakke baate busooy jël ku biira soggi leen jaggi leen joggi leen yal na ngeen daane mbër yee ca biira aduna ki bakkan ñooma looro ak baneex ak kuréy keema fiira Alaaji Falilo baakuma leen daane loon bal ma weeyo ren di leen yaa di Seyxul Kabiira sama ndaama la moo bari ndama ndaama dambe Bawal ak Kajoor maraban maraban jël nga ndama masrixan mariban yaa di buura marhaban marhaban jël nga ndama Sëñ Fallu masrixan mariban yaa di buura Sëñ Fallu wute nga gaay tey doo përëma yaay dërëm wute nga aw xandeera yaay sariif tey xali fay xadima yaa demoon Xaysara ak Xusoro aalimun waarixun aafisun yaanu daana filal weeru kooro Sëñ Fallu naasiwun lil wara baariwun kama man yaa ko man yaay ki foora bambu naa bàkk naa sama mboro lang naa maa ngi way sama geero mbar ma dem Makka dem tay ba dema marwata ki safa ya kasiwa mbar mi moom Mbàkke moom Daaru moom Njurbel ak jàkka ji ya di buura yow samay ji sagan dul ko amoo Bamba daalo ko am fi duhoora yaa nuyoog Mustafa mujtabawa yow ziyaare nga xayru xuboora yaa nuyoog Babakar ak Omar naan nga Zamzam ba def xayru biiro aj nga umra nga dem nga Mina sanni jamra ya jam nga Basiira sana ilahi bil munajahat wa abadan akhna yadi an hadi sana ilahi bil munajat wa abadan akhna yadi an hadi dalla alayya al ulama wal awliya man la yazalu quwwati wa hawliya قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولتقود أبدا خير المرام هديتي مخجلة كل مليك كان منازعا وأخزاه الملك ما توجعا نسارا لا بلا إله إلا الله هديتي مخجلة كل ملك كان مناسعا وأخساه الملك ما توجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله واجعل توسلي لمن يدعو به سعادة الدارين
سعادة الدارين سعادة الدارين اغفر لي بي ولي يجد وللذي داني لنسمه بالأمن والرضوان وبسعادة وبالعماية عن جملة الأسواء والعناية وبالنجاة من سؤال وحساب وسكرات الموت ربي والحساب وبالبشارات وبالسرور عند مماتنا وفي النشار وسليا وسلما على النبي وآله مع سياب النجب واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة الشعب يا سميح واغفر لكل ذي تحلق بيا وحققا سعادتي يا ربي والتف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وسليا على النبي وسلمي وقد بي حاجة كل مسلم وسليا على النبي وسلم وقد بي حاجة كل مسلم Wa